yaa ngeen jëf mbokki téléspectateur yu ñuy bàyyi xel fii ci Jokko TV ñoo ngi am mbégte ak contentement ngeen di ànd ak ñun ci suñuy programme tey nag seen émission commerciale ñu seet ci koo xam ni ndaanaan la gis ngeen ni korité gi ñëwagul mais clients yi ñoo ngi koy njëkkante bi ñu ñëwee léegi ci place bi ñoo ngi fi fekk nit ñi macha allah ñuy waajal li nga xamante ni moom mooy korité gi li muy ñëw weesu na ëpp na doole rafet na macha allah rabbi ñooñu ñooy ñan waa Ami Pastef Couture ñu fekk leen fii ci Pikine dinañu fas yéene ànd ak ñoom ci waxtaan bi ngir yàlla ñi nga xamante ni ñoom ñoo ñuy seetaan nun ñu may ba émission bi jàll ñu doog a commencé woote ndaxte xam na ne ñi koy soxla dana bari lool dañuy dugg ak moom ci waxtaan bi Cheikh bi maa ngi lay nuyu. waaw ñu ngi ziar bu baax a baax. di nuyu waa Jokko TV. vraiment di leen ñaanal suñu borom defal leen jàmm ak xéewal vraiment site bi ñëpp ñu ngi koy seetaan. waaw di kontaan ci yéen bu baax a baax. Sénégalais yi nga xamante ne xamaguñu ñoo ngi lay doog a gis ci écran yi boo nu mënoon wax tuuti yow yaay kan. waaw maa ngi tudd Cheikh Fam ñu waa Cheikh Mbacke Fam waaw maa ngi ñëwee Pikine mais maa ngi dëkk ba Kër Mbaye Fall. waaw di ñawal góor di ñawal jigéen mag ndaw waaw di si góorgóorlu la waaw di si góorgóorlu def suñu képp lay kattan ba ku ñu si liggéey incha allah sa xol sedd waaw. question bi nga xamante ni tey bëggoon naa la ko laaj mooy lan mooy sa secret ba Sénégalais yi taamu la. waaw secret bi leen dong la wax loo mën def loo mën te tamit di def tamit li nit ñi bëgg waaw nit ñi dee leen defal lu ñu bëgg tamit di tamit te li nga koy defee tamit dëggu si yow te heure boo leen wax jour nangam jour boobu bañ a fausé waaw loolu kese la. mu mel na li des ñu jublu ci koor gi bariwul li des ñu dugg ci korité gi tamit bariwul ay weer ak lu teg la yan modèle ñoom ñoo xew. waaw modèle yi xew moom bëri na instant yi moom modèle yi xew bëri na gars yi ñu ngi si ñëw si taille basse yeeg robe yeeg grand boubou yeeg yëre góor yi waaw macha allah daal fi mu toll moom modèle moom léegi moom macha allah waaw modèle yi xew daal kenn mënu ko lim yëpp daal waaw. xale yu jigéen yi nekk Pikine koo ci wax mu ni la Ami fashion fan la ñuy demee fan moo ni ñawal ak yi du mel affaire yooyu noonu sa loxo ak loxo gaañe lan mooy seen différence. waaw comme ni ma expliqué léegi rek mbir moom loxo dëggu bi mooy premier dëggu na nga dëggu quoi. xam nga bu njëkk ba danaan téer yi jubunu waaw léegi loola secret boobu leen bëgg a dindi ñun ñu xam ne ñooy niveau yi mujjee génn tey dañuy jéem a jubal jéem a tamit di ñawal nit ñu rafet pour nit ñi mën a ñëw waaw loolu kese la parce que tamit mi ku nekk Pikine nag ki nekk Wakaam ak ki nekk Tëngéej ak man macha allah côté bu ne am naa fa ay clients quoi waaw. mais foofu sax laa lay laajee mooy que ni dañu gis ñu bari dañuy am ak problème seen clients yi bu ne suba la korité gi ñu naan sama ñawagun ko est-ce que mos nga jàkkoonteel problème yooyu. non man nag dëgg yàlla ñi may liggéey ñëpp xam nañ ko. sama clients yëpp ñi may dégg ñëpp xam nañ ko man moom ba dëgg yàlla naa def sama kéemtalaay kattan ba suñu jour mosuma tare ñëw jàmm moom waaw tant que maa ngi am wér li ma mën laay def li ma mën laay jël waaw client yi naa ko def sama client yi jikko jooju laa leen tàmmal ba loolu la ñuy dund ak man moo tax ma sama ñëw du tardé waaw. bala ñuy gën a xuus ci waxtaan bi ñi nga xamante ni ñoom ñoo ñuy doog a dab ci waxtaan bi fii ñu nekk moom mooy Pikine mu nekk koo xam ne yàlla dafa jël loxo bi may ko trop ku mu ñëwal nga kontaan ñu gis ay ñëw yu rafet ci ginnaaw est-ce que doonu commencer présenter tuuti ñaw yi bala ñuy gën a dem ci waxtaan bi. waaw ñaw yi de moom mooy fekk tey sama jot a pare. yi ñëw góor la ay ñëw jigéen yi. waaw mën nañu jël bi ci kaw. waaw yi ñëw góor la quoi. waaw moom macha allah ak super sang yeeg. waaw ak plus tamit ñëw jigéen ñi tamit lépp lañ siy ci daal. dëgg la waaw tey dinañ fekk tey yi soog a pare sax moo tax. waaw. ñi nga xamante ni soxla nañ la bëgg la jot fan nañ la lay fekk bala ñuy gën a xuus ci waxtaan bi. waaw man moom maa ngi Pikine Icotaf. Master Djibi Sarr waaw Master Djibi Sarr Icotaf. waaw ku ma bëgg moom bëgg a gis ma foog nga may fekk waaw maa ngi sama biir place toog di xaar nit ñi daal macha allah waaw. xale yi nga àndal ñoom ñooy ñan. waaw ñi moom vraiment ay xale yu baax lan ñu ma nekkal samay apprenti lan macha allah kenn ku ne maa la jàngal ñaw. mais xale yoo xam ne heure bu ñu ñëwee suñu sëggee ñu ngi si liggéey bi. vraiment may di leen sant parce que ñoo tax sama liggéey du tardé. waaw parce que ñu am ay responsable lan quoi xale yi xam seen bopp lan. waaw yàlla moom loolu ma séddee moo tax may sant suñu borom bu baax daal. waaw ay ndaw lan nag mais ay ndaw yu am jom lan. waaw ay ndaw yu am jom lan quoi. ñu fàttali leen ni rek fii ñu nekk mooy place su Ami Pastef Couture ah. yaakaar naa noonu lañ ko tuddee la moo waral tur bi. waaw Ami Pastef Couture moom ami moom waaw samay jigéen. li may ñawal ñu tudd Ami ko tudd Ami moom laa ko tuddee. Pastef bi moom Pastef la rek. waaw Pastef mooy wane man ku am Pastef laa. waaw Couture bi mooy ñaw loolu kese la waaw.
waaw am na yaakaar naa benn ba brodé bii ñu gis bii ban genre la ak noo ko ñawee. waaw bii bordé bi genre coupe anaangu marinière la. mën na wàcc. Sénégalais yi gën ko xool. yii mën na wàcc nii rek ba émission bi. exemple kii moom benn coupe val la rek. sama caméraman. da nga may jëlal lii nga zoomal ma ko Sénégalais yi mën ko xool bu baax a baax. kii moom benn genre coupe val lañ ko coupe nii rek. waaw dafa ñëw bu simple la. waaw parce que borom oto la quoi. waaw bii tamit robe la. waaw. mu mel na bokk na si tendance yi gën a xew. coupe robe waaw gars yi moom. yi moom ay ñëw simple la instant yii rek. dëgg la mais yi gën a xew tendance mooy yi xam ne dañ koy fekkate des fois di ko denc. parce que dañuy bañ comme bii nii. waaw kii moom genre. jas xam naa ne bii bu nu paree dinañ si yóbbaale benn suñu sëriñ suñu oustaz Aliou Fall. waaw kooku moom dañ koy sant di ko ñaanal rek. kooku moom mooy borom atelier bi lu mu bëgg rek incha allah dañ ko koy defar moom. mooy suñu sëriñ di sëriñu sénégalais yi. kooku moom moo ñaanal boppam daal. dëgg la waaw ni moo ñaanal boppam quoi. dëgg la donc tey jii mën naa ni nekk nga xale boo xam ne xale bu am jom la nekk fii si Pikine nee naa leen korité gi ñëwagul mais bi ñu ñëwee léegi pour ñu commencer émission bi problème la woon clients yi ku nekk naan sama ñaw yéen ñi nga xamante ni soxla ngeen ko mën ngeen ko contacter si 77 737 53 57 wala ngeen woo ko si 76 592 63 62 numéro bi di ngeen koy jëlaat kii bu leen rawee di ngeen am problème wala du ngeen ñaw bu rafet numéro téléphone bi ma ngi nekkaat si 77 737 53 57 lii ñu gis mu nekk si machine bi nga koy ñëw rafet na trop macha allah. mais dama leen koy joxoon gis nañu ma nii. modèle boo xam ne bi waykat bi naan waa koñ bee. kaay leen seetaan yaa ko àggale. kon bii mooy waa koñ bi kaay leen seetaan boobu xoolal ku ko tarre moom tarre ngeen lépp. kon Samba Diarra Mbaye ba muy way bii moo taxoon. ma ne la xoolal boobu sa gars yi xamaguñ sax. waaw boobu dama leen si mosal rek. en tout cas kon bu ko kenn sàcc. non moo tax du ma ko wane. du ma ko wane. bu ko yëkkati bu ko wane. waaw waa koñ bi kaay leen seetaan. en tout cas daal lépp fii si Pikine. lépp fii la Pikine. Icotaf fi lay amee merci. tey jii nii yaakaar naa ñoo ngi si cappaandalu émission bi ñoo ngi may signaler ni heure bi jot na lan ngay wax Jokko TV ak seen émission commerciale. waaw Jokko TV moom xanaa di leen ñaanal rek. parce que vraiment yéen jàppale nit ñi di jàppale ouvrier yi tamit. parce que tamit xam nga li ngeen def daal macha allah. man dama siy rafetlu loolu. di leen ñaanal seen site bi dem ba doon ay télévision yu gën a mag Sénégal. waaw parce que tamit. yéen ngi bay seen waar si askan bi parce que askan bi ñu soxla loolu li ku ñu jàppale rek ay xale yoo xam ne leen soxlawuñu dara soxlawuñu dem fenn fi leen toog suñu réew liggéey fi bëgg fay tekkat waaw kon suñu ñëwee mel ni yéen ngeen ñu jàppale kan dañ ciy sant bu baax di leen ñaanal daal amiin amiin sa dernier kàddu boo ko doon lancé waaw di sant sama client yëpp ñu nekk Wakaam Njiraan ñu nekk Tëngéej waaw ñëpp daal ku lim da ngay juum waaw mais côté bu ne amee naa fa client muy Kër Mbaye Fall gi ma dëkk ak Pikine gi ma nekk ak fépp daal waaw vraiment di leen sant bu baax a baax di sant bu baax waa Europe waaw sama client yi nekk Europe waa diaspora bi waaw voilà diaspora bi ku mel ni Umu waaw di leen ziar daal ku lim da ngay juum parce que ku commencé lim rek di nga lim ba fàtte koo xam ne waroo ko fàtte waaw di ziar ñëpp daal di la ñaanal émission bi yàlla bu mu nekk sunu dernière émission di fàttali rek mbokki téléspectateurs yi ñoo ngi woon fii si place Ami Pastef Couture numéro téléphone am nekk si 77 737 53 57 wala ngeen contacté que si 76 592 63 62 ngeen si doon ànd ak si micro bi Abdou Aziz Der si caméra bi Bangaan di gërëm ki nga xamante ni moom mooy sunu sëriñ di sunu wasila di oustaz Aliou Fall di leen ñaanal mbokki téléspectateurs yi yàlla may leen ba si kanam ak kanam di leen ñaanal bu baax a baax di leen wax ni suivre leen seen émission bi nga xamante ni moom mooy émission commerciale képp ku bëgg ñu defal la émission si télé bi wala nga bëgg ñu defal la émission si scène bi moo xam da ngay ñëw plateau ñu wane la say njaay wala ñun ñooy déplacé wu ak sunuy moyen sunu oto ba yegg si yow numéro bi nga xamante ni moom mooy numéro commercial site bi dinaa leen ko bàyyil si bas d'écran bi di leen wax ni bu leen fàtte di abonné di activer cloche bi te tamit di commentaire jaa ngeen jëf